باي ويلان تي في، منار العلوم ومنبع الفهوم إلى جميع أنحاء العالم.
برهاما لا إله إلا الله عبد برهاما لا إله إلا الله بايو باي ويلان باي لا إله إلا الله بايو سنرال باي لا إله إلا الله بايو عبد برهاما لا إله إلا الله بايو كوكو جام باي لا إله إلا الله بايو عبد برهاما لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 عبد برهاما لا إله إلا الله عبد برهاما لا إله إلا الله أي عبد برهاما لا إله إلا الله باي عبد برهاما لا إله إلا الله أي عبد برهاما لا إله إلا الله باي بايو باي ويلان باي لا إله إلا الله بايو كوكو جمي باي لا إله إلا الله بايو عبد برهاما لا إله إلا الله باي بايو كوكو جمي باي لا إله إلا الله باي بايو باي ويلانو لا إله إلا الله بايو كوكو سر باي لا إله إلا الله لا إله إلا الله باي لا إله إلا الله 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 باي لا إله إلا الله لا إله عبد برهاما لا إله إلا الله باي ويلان كن لا إله باي ويلان جمي باي لا إلا الله لا إله باي ويلان جمي باي إلا الله باي لا إله باي ويلان جمي باي لا إلا الله باي لا إله باي ويلان جمي باي لا إلا الله باي لا إله باي ويلان سر باي إلا الله لا إله باي ويلان جمي باي إلا الله باي لا إله ñun dañoo réeroon dajeeg baay wilaan la ilaha illallah ñun dañoo réeroon dajeeg baay wilaan la ilaha baay wilaan jëm bi baay illallah baay la ilaha baay wilaan kenn la illallah baay la ilaha mihrab المحبين باي ويلان دايغني باي لا اله كعبة العارفين باي ويلان دايغني باي لا اله حب برام جم باي الا الله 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 باي لا اله تكدر باي برهام باي ويلان كن لا اله تكدر باي برهام باي ويلان سر باي لا اله دل جوي باي ويلان الا الله باي لا اله باي ويلان كن لا الا الله باي
bay wilaan bay la ilaha bay wilaan laysa li soobi illa la bay la ilaha illa Allah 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 bay wilaan bay la ilaha illa Allah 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 illa Allah la ilaha Allah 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 Abdou Barhama bay wilaan jëmmi bay bay wilaan bay bay wilaan jëmmi bay Abdou Barhama bay wilaan jëmmi bay bay wilaano bay wilaan suru bay takkandeeru bay Barhama bay wilaan jëmmi bay bay wilaano bay wilaan way bay Abdou Barhama bay wilaan way bay Abdou Barhama bay wilaan way bay bay wilaan bay bay wilaan way bay bay wilaan bay bay wilaan bay bay wilaan way bay takkandeeru bay Barhama Abdou Barhama jëmbi bay bay wilaan bay wilaan way bay bay wilaan bay bay wilaan way bay takkandeeru bay Barhama Abdou Barhama jëmmi bay kii mooy jaamu bay Barhama bay wilaan sirru bay la bay wilaan bay bay wilaan way bay docteuru xol yi bay wilaan way bay docteuru xol yi bay wilaan way bay généralu bay bi bay wilaan way bay Abdou Barhama bay wilaan jaamu bay la illallah bay bay wilaan way bay Allah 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 Allah
في باي لا الله لا إله إلا الله الله إلا الله لا
إلا الله لا إله إلا الله dundu kenn ndoor la gëm leen Seydi Barhama ya ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dundu kenn ndoor la gëm leen Seydi Barhama malakotu kullu shay'in jëmmam jaadi baram kibritul ahmar bi doomaas Seydi Barhama kullu nafsin zaiqatul mawti ya ayyuhan nas armel kereng dool la gëm leen Seydi Barhama dee ci reer gi tere nit ñi reer te moom dootul reer amrullahi lu ngeen si man Seydi Barhama kullu nafsin zaiqatul mawti ya ayyuhan nas armel kereng dool la gëm leen Seydi Barhama garab ak dee moo di ñàkka juddu déegi moom du jaas loo seen bopp ba gen ga ñëw na Seydi Barhama garab ak dee moo di ñàkka juddu déegi moom du jaas loo seen bopp ba gen ga ñëw na Seydi Barhama gannaaw dundu bile dee xacci topp baleen xel ci dem soldaar mu jag foog ñi rappel Seydi Barhama waxi dundu dee kay xatte baleen xel ci dem ba gaal di koste gaal di départ gaañi Barhama guddeeg bëccëg fajaro kay xatte moom la duhun moom ba fajar gi xar landam gi wees Seydi Barhama tuub leen ta tarbiyu nag Cheikh Tidiane wàcci soodaan laa ilallah xayyartu gaañi Barhama fasaleen xaddina bëgg yàlla bañ a réeroog baay seyxoo di seen murabbi mooy Seydi Barhama yàlla dajji bàggul islaam yi jébbal ko Barhama tijji ndambi leeri jébbal Seydi Barhama yàlla ma daan yeble tut jëmmam jee fi teew sirul xaqi ñëw na soodaan Seydi Barhama yàlla ma daan yeble tut jëmmam jee fi teew sirul xaqi ñëw na soodaan gaañi Barhama ñay wi xalla babal doom yaa tax ma soob yi muñ leen wattu leen mbon mi lool moo neex Seydi Barhama fonk leen seen mbokki xaarif yi ñooy seen doomu baay jëfoo sarihatu moo neex Seydi Barhama lab leen ci pey bi te bàyyi bokkaale bàyyi bëgg loolu bokkaale day yangal aras di rekki may soob lanka waame dox di asgi ci coona ngay dee xibaari sanka na gaañey we di Barhama géeñ bambulaan gi ñas ku la jéema xas ay yaxam seey xamqaa'ul maghrib bi dooma Seydi Barhama yàlla yónni ka mu doon yónni kookoo leen di waar sirrul haq ñëw na soodaan Seydi Barhama lekk lemek taban yaa ànd xaarif si muñ leen yàlla ku ko xamu nattu la gaañi Barhama li ko dalee ci suñu maam Adama ba ji Abdallahi lu fi moso yëngu sabbal Seydi Barhama la ilaha
Qurban ñëw na sooda Seydi Barhama futteeku leen liggéey leen góorgóorlu leen ci islam man de da ngeen mën a àndoo Seydi Barhama bay baa ngi leen di si càllam leen ci Seydi Barhama li ngeen di woote ndax dëggu na gaa yi Barhama puste kala jiite kala amat bul di jiyoog moom taalibe day roy ci sëriñam Seydi Barhama lekk leen ci meññet bi ci tool bi te dolli koy leem borom tool bi janoog yéen mooy Seydi Barhama mag mu la yërëm dugal la ci toolam nga topp koy ñaay booba dalay daal di génne tool ba Barhama waaye bu leen xañaan joxaleen seen tur yi Seyku tampe leen Qutbu Rabbaan ñëw na soodaan Seydi Barhama waaye bu leen xañaan joxe leen seen tur yi Seyku tampe leen docteurul alamul ghaybi moo di Seydi Barhama docteur ba ca alamul ghaybi baatin ba de baay abal faydu wax ñu ko doon baay Barhama sagal yebut mbiram paate moo di malakaam ceeli caako combi dooma Seydi Barhama xare Badar jigéen jala doon wax ne lekk na sa baay lan ko tontu doy na jas bu baay Barhama ko naan sama askan wi ku mu seen deret moomu dootul tabbi waylun baay Barhama jàpp leen ci benn buum bi nga xam ne bu yëngu pay birit abal faydu wax ñu ko doon baay Barhama la ilaha illallah la ilaha yàlla garam bay wilaan sénéralu bay bi moo gëm Seydi Barhama delloo njukkal war na koy naane ci bay wilaan bay maam Ibra Fall mi ñi may Abdou Barhama maam Ibra Fall yaa ka mën a togg saxañ bi daa neex bari na la jum teyil xaramut Abdou Barhama saxañ bi daa neex mën a suural bool bi ko def yaa maam Ibra Fall ayem gi daa neex te mooy Abdou Barhama xañ bi timit fanaan du ko yàq dafay gën di neex hiñaate xul texil foroxuut Abdou Barhama ku xiif yàlla mar Baay Ñas ñëwal ndukumaan reg yàlla mandi Baay Ñas kër Abdou Barhama foo di weddi suñ daama ndukumaan li ker buñ dajeeg moom mel ni bay wi gis gaynde Abdou Barhama xanaa dañoo fàtte waqu Baay Ja marratan uxra tarawna ajaban mooy Abdou Barhama kan moo fi am Medina marra uxra ku dul Baay Wilaan tarawna ajaban mooy Abdou Barhama kan moo fi am koppe marra uxra ku dul Baay Wilaan tarawna ajaban mooy Abdou Barhama kan moo fi am koosi marra uxra ku dul Baay Wilaan tarawna ajaban mooy Abdou Barhama kan moo fi am Tayba marra uxra ku dul Baay Wilaan tarawna ajaban mooy Abdou Barhama kan moo fi am Sam marra uxra ku dul Baay Wilaan tarawna ajaban mooy Abdou Barhama maa waaru man lan moo may janax fit ba mee sooru gaynde njolloor Abdou Barhama maam Aji Ñas ba may nekk Jolof la ko Seydu feeñu naan ko yónni ndañ ma Saalum Baay Barhama xajjan ko naan Seydu kañ ngay ñëw donte kon ma xam ko ni kon dang ma fekk Saalum Baay Barhama Seydon ko naan wallaahu a'lamu yàlla njëxam neen la fu ko neex lay denc mbootam Baay Barhama booba la suñu maam de laqasaayu dal di gàddu mbal ga taggu Jolof jëm ci Saalum Baay Barhama
keroog ba mu xag ci biir Saalum lañ ko sañcel ñaseen buru mbaxeen bi fal ko qaadi baay barahama bam fa baxoo la sanci dagg maali génne calaa baga kabar ko bam soobu biir géej baay barahama bam fa baxoo la sanci kër Samba toog di fuglu Seydu ma ngay ñaan ci Yàlla ak Yonent baay barahama haatib ban ko fekk kër Samba naan ko Haaji Abdu Seydu wey na demal bambu baay barahama kerek ba mu haksee biir bambu la daal di fetal noon ya ñaamu rammu ñaamu tuubal baay barahama langa conni mbal ga jàpp naa ñaseen bakkuleen mam aji ñas bana fi mbër baay barahama mam aji ñas mbaal ak njàmbaan gi mbaal nga jën wu mag wi mam yaa ñi tere dee ci mbiya baay barahama naarab gànnaar ba doon jaay si maqaama ibnu maayaaba di ko tiitaroo si kaamil baay barahama dañ ko tong-tongal daane ko ca mbedd ma tanaan ko uxruj génnal kër gi yow mi bañ seex baay barahama ñàkka teggi haljana torox na te xalku martabaab seex gaaw na koy dal baay barahama laana allahu ibnu maayaaba mi di noonab seex yàlla na lab ci géeji waylun baay barahama leer ak jant ñi kay dox di gëmmu ne duñ dajeek moom bu fajar xare war na ñooy dee baay barahama dooma bu xuloom bu ko lëg lekkee booba yàlla ak coy la maam li ngi jagleel du xulluñ jëf baay barahama ji kay sañ bokk ku mu tuuña ndoxam neen du forox jàngi leen yéen foo di reeroog baay barahama képp ku la bañ iboo ngi ci xeelam te lu mu dégg moom la bu ñu dajee duma ko jàddal baay barahama te duma ko nuyu duma ko jox loxo yow ma ibaasuuna yàlla buñ fa dajee kuy bañ baay barahama buñ fa dajee kon ma tampon ko bam daanu jaaxaan Ibrahima Diouf sib na kuy bañ baay barahama hewen mbeng hefer ba si xëy bu nu ngeen def ak moom jaasi lañ ko gor mu jaaxaan baay barahama la ilaha illallah la ilaha illallah
ينمن في صفبر إني دكي عندنا سفر ومي بهوتا من ثم مكان يمسك جوار الباقي ما يطلع ما يهود سيدي برهمان وما يطلع من ثم مكان يمسك جوار الباقي ما يطلع ما يهود سيدي برهمان فلا تكسر فيمنور ممجن الله لأبو الفجر جون سلام سيد برهمان من كنا نسيب ببكا كما يقصد نعم فرسان الغربا سيد برهمان وجوفا فنا يرد سفلين يبقى Bariya Bakala, Sayyidi Barama, Umana Babo Jam Soko Kakuri, Magi Sintu Bakabuye, Sayyidi Barama, Laila. La ilaha illallah ya bayo bay barhama la ilaha illallah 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 قديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى خير الإله تعالى قديم بأقصى القرب يدعو محمدا وليس يرى خيرا رسولي سمالا قديم صوى بالباب وهو مؤمل إيابا كريما وجيري أدالا تساقر حندي خير أحمد إنني أرجي من الحادي عبادي من هلا كريم السجايا واسع الجود ما ترى للضيف كريم قد أجاد مقالا فهب على مقدار كفك مصطفى البرايا حتى الله يخاف سوالا ففي كل حي قد قبضت بنعمة وإني كسر ومهما بدا للشيخ أحمد يقصانا
يصير سواء من يجافي ومن دانا فجد لي بهذا يا جواد فأنت لو قسمت لآل الآر جودك مولانا هنالك لا يبقى بغيل وإنني محب ومداح وأحسن إحسانا فأنت الذي فاس الوجود بفيده ألم تعطي للكنس جسبا وفيدانا باين بفيدك فاس الإنس والجن كلهم لدى الجنين الفيد أعظم بنا ثأنا ومحما بدا للشيء أحمد يخسانا يصير سواء من يجافي ومن دانا لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وإني وإن كنت أغير سمانه لا أرجو بشارات أمين لصحبه وإني وإن كنت آخر سالك فسبقي معلوم لدى المخلص لحب باي فآثرت حب المصطفى دون غيره ولو أم كلثوم ولو كان مريم فآثرت حب باي عن كل قبيلة فولان والنبي بعتها لحب باي وداعا لآبائي وأجدادي بأسرها فلا لقاء بيننا لأنني في حب باي لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يقولون لا تخرج لسقم ومحرم فحصرك من سمه ظهيرتي أوله فقلت شوى سقمي الوقوف ببابه عن الطب يخنيني كمن ظل يجره أخلد للراحات والناس كلهم يروح ويخدو للحبيب أترك ليلى ليس بيني وبينها سوى ليلة من لي بسالك ينزو لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فإن تسألوني عن حبيبي وسيدي فطاها حبيب الله ما الغير ما وما بين فوقتي وساعاتي ضربت لسكره صلاة ومدحا منه قد سرت جيلما فمن رام دركي في استياق نبينا فقد رام أمرا موت تعالى محرما لا إله إلا الله يلا لا إله إلا الله باي موي الأول موي الآخر موي ساحر باطن برام لا
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله مرحبا بشيخ تجاني أمينا بخدوم لكون فيه صفاء بين كان للشيخ من كرامات قوم باحرات ضاءت بها السلماء بين خارقات الإمام أكثر من أن تحظين أو يأتي بها البلخاء بين منه أن كان تابعا نهج هادي ليس عنه يغيب فهو سراء بين منه أن كان مالك الخلق طرا غافرا أهل عصره سانما بين منه أن قال طه أنفق بلالا منه أن قال رب هذا العطاء بين من رأى شيخ آمن كل يوم جمعة أو من غيره سواء شيخ تجان بين قول شيخي كترجمان رسول دون إفك وليس فيه خفاء شيخ تجان بين حائس من بر لدى يوم الجمع ثم يرقى له عليه استواء بين ثم نادى هل القلائق ناد أهل العرس طاب منكم حناء شيخ تجان إن حاسى إمامكم ثم هذا نال منه ما ناله الكرماء بين ستة من مئين لو سنت شعرة منها لقفت الأولياء بين واي تلك من صحب سيق فعجب بقرب هذا سبقا أصحابه الأصفياء بين قدماه فوق الرقاب جميعا كل حسر سيادة قاصاء بين واي زوايات الإمام صل تقبل دون سك وليس فيه مراء بين من كرامات سيقنا طي أرض والتراكب الاسم كيف يذا رضي الله عنه